mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. safo di seetaan les talibé Sonko TV dalati leen ak jàmm ci xibaar ki nga xam si moom moo di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nag ginnaaw ba nu ko jàppe woon nag yóbbu ko fa li nga xam si ne moo di ca nugg si ne moom nag Cheikh Bara Ndiaye nag ñëpp rek ñooy wax alhamdulilah ginnaaw nag ñëwaat dellusi ne waate ci li nga xam si ne moo di ak njabootam namoon nañ ko torop même démb ci tam xar gi sax kontaan noonu torop ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw nag bi nu ko jàppe woon yóbbu ko ca nugg si ndax nam na trop sax ki nga xam moo di kii nii di président de la muy Ousmane Sonko te yàgg naa wax na daal Ousmane Sonko day dem président day dem fa li nga xam moo di président 2024 incha allah te booy voté rek di nga ko fekk ci bureau de vote yi loolu du samay waxi Cheikh Bara Ndiaye woon la te da koy wax tout le temps nag ki nga xam si moom moo di Cheikh Bara Ndiaye nag day wax lu wéer ci ki nga xam moo di Ousmane Sonko may leen ma ay kër ki nga xam moo di Cheikh Bara Ndiaye bu baax a baax. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis